jërëjëf suñ mbokk internet yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar yéen ñuy suivre seen site internet Gaston Production mbokk yi nag tey doxantu nañ ñëw fii Tëngéej jël si ki nga xamante ni mooy Ronaldinho fas yéene waxtaan ak moom le 11 février si digganteem ak Boy Dakar yaakaar naa le 11 février nag 5 grands combats la moom mi grand combat lay bëri moom ak Boy Dakar ki nga xam mooy Boy Jaxaaw tamit aussi tamit bu Thiès mooy bëri ak ki nga xam mooy Baye Mandione Junior yaakaar naa loolu tamit grand combat la Cheikh Super Jamono moom tamit ak Boy Sey numéro 2 Gàkku 2 ak xale bi nga xamante ne nii mooy Bébé Diène bari na daanaan yu cey bëree Eumeu Junior mi toog sama ginnaaw ñu naa koy duubul gën koo xam ci mbapat yi nag aussi tamit mu mujjee arène nationale daan nees bu rëbës moom mooy bëre ki nga xam mooy Malam Ñaani numéro 2 mu nekk combat yu neex ñu jël si ko fii Tëngéej nag mu andi ñu ci palaasu Gram xam naa di dinañ waxtaan ak Grand Baara ci kanam bu waxtaan bi demee dem ba ci kanam loolu Assane Ndiaye moo ko tëgg muy le 11 février incha allah fële ci arène nationale bu Pikine maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la siyaar di ñëw. waaw gannaaw bi sant yàlla di julli Seydina Muhammad sang-sang di santaat bu baax suñu ñaari waajur di ñaari samay ñaari waajur yàlla suuf oyof seen kaw ak mboolem jullit yàlla yërëm leen jéggal leen te xaar leen àjjan di nuyu suñu grand bi Baara Faye mi toog nga xam te fi ñu toog ni tey moom moo ñu fi dalal mu doon grand boo xam ne macha allah ku ñu bëgg jàppale ñu taxawuñu kon dañ koy sant bu baax a baax a baax parce que fi ñu koy defee nii ci bërëbam la muy bërëbu Samsung kon dañ koy santaat yàlla di santaat bu baax a baax a baax di santaat Tëngéej nag di la nuyu di la jox sa wàccuwaay moo tax. macha allah bala maa ñëw ci sa adversaire di Boy Dakar chaque jour da ngeen di wax Tëngéej amul jàppale ana autorité yi nga xam ne ñoo nekk Tëngéej ak ñi nga xamante bi nii ñoo leen di jàppale wala ñi nekk seen ginnaaw wala ñi nga xam da ngeen di taxaw ci seen ay bis bu seen bis yi bopp jotee ñu seetaan leen. waaw loolu tamit moom duñ taay moom di si insister parce que Tëngéej tey dañoo war a jàppale à 100%. tey comme genre grand baara mi ñoo fi nekk di dang di ñu jàppale te am na ñu leen gën a présentable am na ñu leen gën a pare pour jàppale ñu te ñoom defuñu ko amaana sax ñoom dañuy xaar ku leen tàllal loxo te baara mi xaaruñu tàllal ko loxo kon tey bu Tëngéej jëlee si moom exemple rek yaakaar naa ne lépp luñ bëgg si làmbalu ne rek dinañ ko am kon tey Tëngéej dañ ñoo war a jàppale doon ci ne am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi si kaw waruñoo sax toog di xaar ñun ñu di leen tàllal loxo ñun seen ay doom lañ seen ay jarbaat lañ seen ay rakk lañ kon ñun amuñu lu dul sport làmb ak football xëy na ak yeneen sport yi fi ne kon ñoom dañoo war a jàppale si souvent que moo xam ñu yëkk ñu mag ñàkk bañ a parce que ñun bi ñuy génn di dem drapeau Tëngéej la ñuy représenté moom la ñuy yóbbu Dakar kon tey ndam li bu ñëwee du à cause de Ronaldinho bu Guy Marius wala bu Thiawlène wala bu Dangu déedéet Tëngéej la kon loolu moo si ëpp solo kon ñoom dañ ñoo war a jàppale mu neex mu naxaat parce que ñun seen ay doom lañ seen ay jarbaat lañ seen ay rakk lañ kon loolu moo am solo leneen li si def nag ay détails yu ndaw la. macha allah waaw. am na solo la 11 février nag la ñuy dugg sa diggante ak Boy Dakar mu nekk combat boo xam ne amateur yi ñoo ko yàgg a déclaré ba tey Assane Ndiaye taxawal ko lan moo la dugal si combat bi moom moo la soxla yow yaa ko soxla promoteur bee ko soxla. waaw nag combat boobu dama jàpp ne rek amateur yi ñoo ko bëgg parce que amateur yi ñoo ko soxla ñoo ko bëgg ñoo ko dox. man combat bi sax dama xëy rek ñu contact sama dama te diggante yaa Boy Dakar may leen woo leen Mame Niang bu leen wax sama staff bi woo leen Mame Niang mu Mame Niang da ko war a man aw ma problème te sama staff duñ ci nekk di am xel ñaar kon Boy Dakar adversaire la comme yeneen adversaire yi fi jaar jàll amul leen loo xam ne dañ cey am xel ñaar wala di su ma ko naree def yaakaar naa ne ma bàyyi ko dem àggali sama soudeur gële ma nekk. macha allah le 20 mars yaakaar naa nga mujj a bëre le 11 mars wala le 20 mars. 11 février. ah 11 février non non le 20 mars nga mujj a bëre sa diggante Kaw Gourdin boobu ba tey amoo combat du moom nga mujj a bëreel boobu ba tey yaakaar naa ne yaa ngi woon ci wàccaay sa cible Boy Dakar la woon wala ama nga yeneen ñu la doon démarché. waaw combat boobu sax amaana sax du ma si sax bëgg di faral parce que Kaw sama nit la sama waay la. ah mais bëre ngeen sa waay te ngeen bëre. waaw bëri nañ tamit waaw yàlla def li muy def tamit arbitre juum moom mu daan arbitre juum jox ko victoire après man am na lu ma yoon may ma dem def retour ñu jox ma sama victoire. kon daal dañuy santaat yàlla daal waaw pare nañ ci loolu daal ñu ngi si diggante suñ ñu naax Boy Dakar di ñaan yàlla nañ yàlla may tal ak man ak fekk ba boobu yàlla may ñu ndam seddu guy ci kaw Boy Dakar te incha allah am nañ yaxi ne incha allah Boy Dakar maay kii kañ njëkk daan ci kattanu yàlla. macha allah kon yaakaar naa pour l'instant 3 victoires de file nga tegle sa diggante Clémenceau sa diggante Koña ak Kaw Gourdin léegi nag nga jël ki nga xam nit mësul toog ci kawam. waaw mais tamit ñaari mbër la fi nit mësul toog seen kaw. nit dañoo defal ndànk la dëgg ama seen daan na ko. waaw toog sa kaw.
non dama ne Eumeu Sène daan na ko amul toog kaw de parce que CNG boo dem CNG amul caaxabal amul plaqué amul déedéet victoire wala déet même sax bu leen demee sax par décision arbitre sax victoire la mais man daal incha allah ci kàttanu yàlla maa ngi souhaité di ñaan yàlla doon kii ngay njëkk daan ma toog si kawam. te am naa capacité bi am naa yexe bi. incha allah. ok mën nañoo xaar Ronaldinho mu bëre woon ak Thier Ronaldinho mu bëre woon ak ki nga xam mooy Ndiasse 2 Ronaldinho mu bëre woon ak Demba Thiaw ay ñeneen ak ñeneen ba bëre woon ak Potignan bu gën a ose boobu ñëw la 11 février. waaw moo daan ta souvent nag làmb dafa baaxoo ñu fay sa adversaire làmb ji doon loo xam ne da ngay ñëw taxaw dëgg sa bopp xeexal nga ñëw taxaw dëgg sa bopp bëri mais booy Dakar lenn la am si làmb ji mooy yooyu muy def zone yooyu dem yi affaire dem yi mais ngorom fitam jomam mayu ko sax muy dem yéex man si wàllu bëri yow xam nga li ma lay bu baax yow xam nga li ma lay bu baax am naa lu ma xam te yow de wax keñ moo tax ma ne la moom ngorom ak fitam ak jomam mayu ko muy jàpp may jàpp mu naamaan kañ bëri déedéet ku daa nee na moo dàq bëri de yàlla mi ma tiim xam na ne moom du bëreex man barki alxuraanu karim allahu akbar lamb jinne ji du bëreex man xam nga la lay def ay yooyu muy def yëfi tàppetam yooyu xaat mbaj daa ragal non kan la fi taxaw man lu ma xam koor à koor gàkku de te gis na moo gàkku de ni mu demee pële lay taxaw Jóob la de non te gis na moo gàkku de te gàkku moom macha allah der la moom mais moo gàkku de taxawul benn yoon fale la taxaw yor ay xeeram di sànni loolu bu dee yow mi Tigo nag non moo kan Tigo xaritu yaa moo ko njëkk a daan Tigo amatul lu muy prouvé si làmb mais Tigo ba mu si nekk dëgg booy Dakar amul sañ-sañ ñu bëri Tigo yoo xam nga si dara doon ke ne Tigo moo ñu mag si làmb moo ñu njëkk a bëri kon booy Dakar man li may souhaité mooy na am capacité ñëw taxaw na di ñëw kañ bëri pourtant nag combat bi keroog signature ba da koo wax bu ma juumul bu mujj bi ñëwoo nee na moo dàq bëre moo dàq xeex li fay xew moo ko fay def moom man bu ma neexee ma ne la gis naa yàlla te gisuma yàlla kenn man si dara wala déet non bu ma neexee ma ne la gis naa yàlla kan moo si man dara kenn jeex na loolu la rek muy mel ni nga dégg ma micro ma ne maa dàq bëri si àddina man loolu laa gëm gëm-gëm boobu laa am kuy takk ngeen ba pour man maa la dàq bëri wala maa la capacité bëri mais làmb nag dafa baaxoo tey nga ñëw yàlla du ànd ak yow suba nga ñëw yàlla ànd ak yow mais man damay ñaan yàlla incha allah ci kàttanu yàlla ànd ak man bu wees baax mais xam naa ne booy Dakar maa ko dàq bëri. ñeme ngaa xeex ak moom. non du xeex. du xeex ak yow. du xeex. boo ko dàqee bëre dàqoo xeex kon lu mu am ci bis bi. moo Petit Niang ku dàq xeex. waaw pël bi. Petit Niang der la. waaw wala déet. moo andi ku dàq xeex te andi ko gën a gudd la lons. Ndakaaru bëre ngeen. moo Ndiasse 2 ku dàq xeex. Ndiasse 2 waaw. wala déet. moo Thier. moo Thier ku dàq xeex. aja yaa ngi demal la. moo Touba Dakar ku dàq xeex. waaw. moo Demba Thiaw ku dàq xeex. bu Yoff waaw. non wax ma kan la si dàq xeex. ñooñu ñëpp dañoo dem àdduna ñëw jébbalu. ok. wax ma kan la si dàq xeex. non dama lay laaj wax ma ñooñu kan la si dàq xeex. moom bërekat la ñëpp ko bàkkee. waaw xeexkat. non man du ma bërekat. non man moom du. bu ma demee sa booy Dakar laa koy wax di ñëw fii la jaar lii la def affaire yi. non jaru nga di ko wax ci man lu bari bàyyi ko noonu mu réere ma la koy waxee ni parce que moom ay top 5 la tegle de ay Anaconda ay Modou Yacine. non man ay caat bu waalo. ay caatu waalo waaw man ña laa daan man ña laa daan. bu ma demee si moom dinaa ko wax ñi nga daan. man ña laa daan boo demee nga wax ko ne que diw ak diw maa leen daan. ok mais naka leer na la moom am na combat si kàttanu yàlla incha allah bu neexee yàlla suñu borom. maay kii kay njëkk a daan man Junior. ba toog si kawam. maay kii kay njëkk a daan maay kii kay wax muñal champion nga. ne ko attends photo. maay kii kay njëkk a wax muñal champion nga. tax keroog maa nga dégg di biir wax mu naan mooy borom Dakar mooy borom fukki penc yi ñaar mais booy Dakar man maa ko daggal mu dëkk. yow aleb la bu. non man maa ko daggal mu dëkk. ok. man mënu maa jaay jikkile bu mënul ne man maa moom fukki penc yi ñaar maay borom tëngeet wala déet man maay tànk kaasam ndox ci mbeex mi jaloo ko te duma ko yàbbi te moom bu ko defee ci yàbbi. déggoo ma de seen combat bi na neex de. non bu ci kaw mu taxaw dëggal boppam. fexe leen nag ba li amateur yi doon see combat bi yàgg koo bëgg di ci wax fexe leen ba mu neex rek ngeen bëre xeex di nàcc di dem. xam nga lan mooy tax du neex. moom mu ñëw def yi muy def. kon yi muy def ay nim def yooyu caatu ngéwél mam yooyu noonu yëfi tàppet yooyu noonu caatu ngéwél juum mu daan nga waaw. mais bu taxawee dëggal boppam taxaw ñu bëre. bañ a daw ko fa ñu takkar naa si. di ngeen gis làmba ju neex de. maa la ko incha allah si kàttan yàlla moo daan yow xam nga ne man mosuma bëri ñu ne saa boo bëree mu neex de. su ma bëree mu neex. su ma feccee mu neex.
suma bàkkoo mu neex. bal bi day ñëw bal bi. lu raw bal bee ñëw ay godaas laa indi esat incha allah équipement complet. macha allah équipement complet. ok combat mën nañoo mi-temps temps bi léegi dafa gàtt de. 5 minutes de maa ngi ko dégg keroog mu naan nañ xeex 5 minutes bu ñu xeexee 5 minutes fan lañ jëm. ah 5 minutes de wóorul. non dama lay laaj bu ñu xeexee 5 minutes fan lañ jëm. dem mi-temps 3 minutes ñëwaat xeexaat 5 minutes léegi ñu mat si niil. lu amul sens. da ñëw taxawal boppam xeex fii ba muñ taxee di xeex mën nga ma dóor la nga toj mën naa laa dóor nga toj. kenn du kaaw moom si loxo yàlla la ne assance la. mais bu taxawee ñu jàppante rek. combat bi du mat première round bi sax duñ ko génn. première 5 minutes bi duñ ko génn. dama koy daan dem sama yoon dem xoole ji leen dafa am ñu mu war a bëreel. man dafa am ñu mu war a bëreel te dama am foo xam ne dama fa teg sama bët te dama fa war a àgg. du booy ñoo may déranger ñoo may téye déedéet. dafa dem munul dem mu ne xaaral ma taxaw man dama war a dem xale bu ndaw la amaana na ñu bëri dañuy juwaar la tur bi attee la bëri ñu bëri loolu la ñuy juwaar la moo tax ay mag man xale bu ndaw la. am na solo yaakaar naa ne bala maa ñëw muy tàggoo ñu koy jàppale damay wëlbatiku ci ki nga xam mooy borom Mbapat yi léegi sax mi ngi ci arène bi di def ay affaire am Eumeu Junior wala Double. non Eumeu la. Eumeu Junior waaw. waaw nduroo ngeen de yaa ngi si jàmm. maa ngi sant bu baax. ma bàyyi la nga nuyoo. waaw gannaaw bu ma sant yàlla julli si yonent bi maa ngi sant sama ñaari waajur. di nuyu ñi ma àndal. grand Talla Baye Moussa di nuyu waa Tëngéej yëpp. di nuyu sama grand Ronaldinho. di nuyu ki nga xamante ne émission bi si place am lañ koy defee muy Baara. yow Modou Anta di la nuyu di la ziar di la jox sa wàccuwaay. di nuyu borom caméra bi. di nuyu waa Tëngéej ji yëpp. dem ba sama dëkk di leen nuyu. waaw. fan nga dëkk. man Jagle laa dëkk. Jagle waaw. Fass Ndiaga Thioye ak Jagle fu gën a sori. Fass moo gën a sori Jagle. ok naka mbapatu Fass bi. Mbapat bi waaw neexoon na trop. neexoon na trop. yow ak sa waay ndaamale nu mu tuddati. Ganja Faama. Ganja Faama. waaw neexoon na trop. yéen ñaar lu tax bu ngeen dajee muy nekk derby. non derby la rek xam nga ñaari ndaanaan moom fu ñu daje fu ne. du yomb da nga koy xoolee comme Barça Real rek suy waaj wax bu nekk da nga ko dégg. noonu lay demee rek saa yuñ dajee si drapeau. bër setee fépp fooy wiiri. Ganja Faama ngay dégg. waaw ak Double. loolu moo tax. ok keneen ki tamit yow ak moom Double la Yankaw yaakaar naa daje ngeen de. waaw Yankaw moom dajewuñ benn yoon sax Yankaw daje nañ lu bëri. ok yaakaar naa ak kanaat koo fa daje la bari ngay derby de. bëri na derby côté boobu moom koo tudd ku ne tudd ma derby la. mais sa booy na dañuy kii quoi. waaw mooy loolu. booyu kii nga yor. non booyu sadig lañ rek moo tax waaw. ok keneen ki ngay dajal tamit Malam Ñaani numéro 2 am ngeen fu ngeen jaar. Malam Ñaani non Malam Ñaani mosuñ bëre. mosuñ bëre man ak moom. ma dégg ko mu ne daan na la mbapat nag. Malam Ñaani. waaw. Malam Ñaani xamul ni ma war a daanee sax moom xamu ko. barke yonent bi. ok mais xam nga ko ci mbapat yi. xaw ma ko kooku mosuma kaa gis. Malam Ñaani fii laa déggee turam ne day mbapat sax. mooy borom raktak nag. ah xanaa mu jeex. xanaa côté am lay raktake. ban côté lay bëre. moom day dem Fass Ndiaga Thioye yëpp ah. jël na drapeau foofu. waaw jël na drapeau. est-ce que démb sax jëlul. kooku musul jël drapeau Fass Ndiaga Thioye. démb jël na adré xaw ma final lan ko daane. kooku mënul jël adré. mukk ko ci àdduna. kooku ay raw ga du lay bëre. moom mbaa umpale woo Malam Ñaani. Malam Ñaani moo ma umpale nag. ni ma déggee muy wax. waaw. ni may déggee muy wax umpale na ma trop sax xamuma de. barke yonent bi xamuma. man bëgg naa li avant nees kan nga bëree lool. avant nees kii laa bëreel nu mu tuddati Soldio laa bëreel. ok nees da jël ba nga ko daan rëy na. waaw nees moom mooy loolu di ko nuyu au passage moom champion la. waaw mu ngi ci yoon bi. ana supporter yi mbaa bii paa dina ñëw bii paa takkusaanu amateur la de. bii mooy gën a pire sax incha allah. ok yàlla xam na ko. lambu bi la 11. waaw. ku ko rate ku nekk da nga am lu la métti. yàlla xam na ko. macha allah yaakaar naa balaa woote damay woo ki nga xamante bi ni mooy Baara jox ko mu sànni ci kàddu bu ko defee nga doog a woote nag sëñ Baara. ayca sëñ Baara maa ngi ziar. maa lay ziar bu baax a baax Modou Anta. di rafetlu seen ñëw fii si Tëngéej. ak sunu préparation combat bi nga xamante ne nii. mooy ñaari doomu Tëngéej. yoo xam ne fii la ñuy yeewoo. waaw mi ngi noonu daal. macha allah tey yaakaar naa ne xale yi dañu leen di defal interview ñu ñëw sa place lan nga sekk ak ñoom. waa xam nga ñun ay doomu Tëngéej leen te tamit buñ amee lu ñuy investir wala lu ñuy liggéey duñ ko yóbbu fenn Tëngéej leen koy indi te buñ gisee jeunes yu mel ni ñi muy Ronaldinho ak Eumeu Junior nekk ci làmb ji
nekk ci arène bi di góorgóorlu te mënoon nañ defi ji leneen te ñeex seen kàttan ñu ngi seen fit mais buñ xoolee xam fi ñu bokk ak dëkk bi ñu bokk mooy li la Ronaldinho wax sànq rek fi mu dëkk surtout maam Kumba Làmb la te kenn gënu ko doon ab lébu te loolu yooyu nam nag mooy que ni man jeunes yi nga xam ne dañuy nekk ci loolu di góorgóorlu rawatina làmb ji gis ni mën nañ ci nekk mën nañ ci dimbali seeni waajur ak seeni waa koñ ak seeni frère ak yëpp ba booy yi gis leen ñoom it ñëwaat ci seen ginnaaw di def comme ñoom li ñuy def kon boobaa ñun dañuy kontaan ci loolu te ñun ñëpp ay jeunes lañ comme ñoom seq bi tamit du dara lu dul ñun ñëpp dañoo bokk Tëngéej te lépp lu ñuy def ñun ñoo koy yëkkatandoo dóorandoo ko buñ gisee ñoom ñu ñëw fii ci place bi dëgg la ay jeunes entrepreneur lañ yoo xam ne ñu ngi liggéey Tëngéej mais ñoom buñ demee ba choisir fii ñëw toog pour mën fi def benn interview bi boobaa ñun mënuñu lu dul kontaan ci loolu ba pare ñun ñoo leen amee njukkal sax si loolu waaw te franchement aussi tamit loolu du dara lu dul comme ni ko Ronaldinho waxee ak Eumeu Junior yeneen ñi nga xam ne nii ñi ngi Tëngéej di doon ay boroomi tur ak boroomi daraja ak yàlla suturaal leen ci biir nañuy ñëw di jàppale gars yi rawatina combat yi le 11 bii moom incha allahu moom franchement man de bëgg naa buñ paree interview bi rek ba affaire bi dugg ci net bi ba mu tasaaroo man bëgg naa dee guddi wala deme ñu commencé au Eumeu Junior ak Ronaldinho muy autorité yi nekk si Tëngéej bi yëpp commençant si autorité muy monsieur le préfet aussi ak maire Rufisque bi muy Rufisque Nord Rufisque Est ak Rufisque Ouest bi ñëpp mën a ñëw jàppale jeune waa Tëngéej ak sunu mbër yi nga xam ne nii ñoom ñoo nekk fii nii Tëngéej rawatina Eumeu Junior ak Ronaldinho bi nga xam ne nii le 11 bi incha allah ñu jëm maanaam Tëngéej kenn warul leen fa ëpp stade ba supporters yi ñëpp war a mobiliser wu man de dama part moom li may def sax du ma ko wax pour rek uniquement pour gars yi mën a ñëw ut ay car ñëpp mën a dem supporter waa Tëngéej ñu dem bëre ñoom ñaar ñëpp ñu gagné indi ñu ndam li ba ñuy defaat encore interview bi fii si ndam loolu. incha allahu taala. jërëjëf Aïcha Eumeu ñëwal après ma bàyyi la nga tàggoo yow. waaw moo tax dañuy santaat yàlla rek bu baax a baax. di jégal waa tamit si kàddu yi te xam ne ñun ay ndaw lañ. fii kenn matul yàlla rek a mat. buñ waxee bu baaxee yàlla la tamit bu baaxul tamit nañ xam ne tamit suñu matat di moo ko waral. kon dañuy santaat yàlla rek di ñaanal sama ñaari waajur tamit encore une fois yàlla na suuf ayoo seen kaw ak mboolem jullit ak képp ku leen fa fekk ak képp kuñ fa fekk di lancer tamit benn appel boo xam ne ñun Tëngéej nañ jàppalante te xam ne ñu ni neen la ñoom bokk moom Tëngéej ñun ñëpp képp ku si am combat wala képp ku si am bés wala képp ku si am xew-xew ñëpp boo nekkee si dara nga bàyyi ko tamit ñëw nekkaat si leneen après tamit ñu xam ne bu jeexee jeex na mais dañuy woo nag waa Tëngéej yëpp ñu ñëw jàppale ñu te xam ne am nañ combat 11 février Assane Ndiaye moo ko tëgg Ronaldinho booy Dakar Eumeu Sène Junior na lañ wax malam ñaalin 2 maa ngi woo ku mel ni Pape Konaté macha allah kooku moom kenn demul mu des ñu ngi siy jàpp bu baax Cheikh Modou Gueye mu ngi siy jàpp bu baax a baax a baax maa ngi woo Pape Ousmane Sakho dafa war a ñëw dafa war a jàpp bu baax a baax amaana sama rakkala dégg yaa ngi koy dégg Pape Ousmane Sakho dafa war a ñëw ñoo bokk ñoo dëkk magam ñooy àndal magam ju mbokkal ndeyax baay ñooy ànd Paka Boy dafa war a ñëw ñoo bokk dëkkandoo ñoo nekkandoo méngoo dafa war a ñëw directeur Sococim bi Papa Laay dafa war a ñëw te bàyyi naa ko si Pape Konaté tamit Mbaye Ndiaye Amdi dafa war a ñëw te incha allah day ñëw Abdourahmane Diouf dafa war a ñëw Albendo dafa war a ñëw Ismaïla Madior suñu ministre bi ñu ngi koy ñaan ngir yàlla war a sooli na jënd bolog yëpp ñu yóbbu ko stade booy Dakar bañ cee am 100 francs bañ cee am 100 francs même Lamine Diop dafa war a ñëw Babacar Diop dafa war a ñëw Babacar Dieng dafa war a ñëw Lamine Diop tëgg na lamb ceew leen lamb ju mag tamit boo demee nga wax sa mbiri Dakar yi barki démb la première weekend lamb ji 3 mois la parce que Lamine Diop moom daf may jàppale lamb 3 mois la 3 mois barki démb Ndiaye poids lourd bi 2 tonnes ciment la teg poids léger bi 1 tonne
kon ñu ngi koy jàllale tamit di wax waa Tëngéej yëpp nañ si jàppoo te xam ne tamit am nañ combat 11 février ñu dem yàlla may ñu ndam Moussa Gueye bu Sococim tamit dafa war a ñëw ñëpp gars yëpp nañ ñëw jàpp si waaw ñu dem bëre daan ñibbi saat incha allah. jërëjëf ëmb nga tàggoo yaakaar naa ne temps bi xoj nañu. waaw ñu ngi santaat yàlla bu baax. di woo département de Rufisque bi yëpp. di woo ku mel ni Lay Sow. Elimane Sakho. Omar Ciss. Ismaïla Madior Fall. di woo ñoom waa Sococim bi yëpp. rawatina chauffeur yi. di nuyu au passage koo xamante ne kooku moom kenn la ci man. mu ñu koy wax Mbaye Diouf. waaw kooku moom su ma bëree ba daan drapeau bi moom laa ko tuddee incha allah. kooku sama xarit la sama lépp la. di woo waa Saloum rawatina waa Sokone. di woo sama waa dëkk. di woo docteur Nafissatou Diouf. ñoom ñëpp ñu ñëw jàpp si combat bi. ñu mobiliser lu doy waar. dem yàlla suñu borom defal ñu ndam. parce que ñun ñëpp loolu la ñuy bëgg. suñuy jóge fii drapeau Tëngéej la ñuy yóbbu. suñu amee ndam balaa sama waa dëkk di ko jot balaa ñu koy gis. fii lañ koy dund ba ñëpp doyal si ñu door dem. waaw kon nag ñu ngi woo ñëpp ñu jàpp si billet yi. jàpp si car yi jàpp si mobilisation bi. waaw di woo Babacar Dieng. gars yi yëpp ñu ngi leen di woo si affaire yi. waaw di remercier waat kii rek Baara. moom borom baax la. gis nga bitig bi ni mu mel. képp kuy bëgg téléphone bu baax. waaw wala écran plat. nga ñëw fii fi nga xamante ne mooy Rufisque. waaw. Sonadi soo wàccee fii laajtee place su Baara rek. waaw. waaye ñun nag amuñ téléphone nag. waaw non pas ñu lancé suñu appel bi parce que man mii balaa maa dem. grand Xaadim dina ma jox téléphone. parce que instant bi yoruma dërëm maa ngi ne amul ma wuyoo te fu waay mën a nekk fu ne di wër lu baax ñëwal bikit baa ngi nii bitigu Samsung Mam Bamba ngi nii xam nga sëñ Baara ngi nii sëñ Baara mi Mamadou Lamine mu ngi nii ne si gars yëpp ñëw bikit bi doon ay magasin loolu la ñu ñaan yàlla macha allah te yaakaar naa balaa maa dem sax incha allah dina ma jox benn téléphone parce que instant bi aw ma fu ma wuyoo waaw macha allah. macha allah mi ngi noonu di jaajëfalaat Baara bu baax a baax parce que yaakaar naa ne mbëri moom ku leen di jàppale ku nekk ñun ñi ngay jàppale parce que ñun ak ñoom ñoo bokk làmb ji mbokk yi di leen dox di daje ba beneen yoon ci Gaston Production jërëjëf.